salam la famille j'espère que ngi ci jamm bu baakha ba encore khalisso mais nak gisene ngi xasi modi mère khadissa nak pour man liko dal tay lepp moko jëmbatoon dembu ku ne la nga gi ngay gop tay ji nak mère khadissa lim gi rek la gop ndax ngi xasi modi anta nim ne lepp mère khadissa moko waral ndax yaak ngeena gis nim dan taxawu jija diko xass guddek becc ci mourayam ak salam yu jot ak manu gi nga xasi ne jija manuko ci gor ñi ba duugante ak kenn ci walum tiaxan jamono bobu nak mi ngi encourage ki nga xane modi anta ngir mu wut ay far fune mu duggulo ko fa diko wax nak ko xolal borom xaaliss xolal nangam mais toujours nit ki ak la ko yalla di natto jamono ji lam beggone ak la ko yalla natto gis ngeen ne bokul mom borom mi xaaliss la degon beut ñu ay 4-4 ay 8-8 pour ñu xeq ak ki nga xane modi domam tay ji nak borom ciek bi mo am ak affaire ki nga xane ci modi domam maire bi nga xane ci dara ñu ci kërëm mu koy toroxal guddi ak becc waxon nak ci séquence ci jëk yi dinañ mi xaarissa maire bi muy toroxal ñom ñaar faaw dinañ amal du len liyé lo xane ci ni li ngeen def rep dina ko reccu ndax tay ji gis ngeen ko maire bi nan toroxal dem ak bëkk dem tay domam mo neul jur seut ki nga xane ci ni modi maire xaarissa nak wax deug yalla lim ji rek le gop benen bi ci top ngeen ngeen xane modi buri jamono ji nak buri nak jamono ji mi ngi dund lu met ak ngeen xane ci modi domam tay domam bi moko tek pression bi yépp tay liko waral dara lu dom ji ben gis gis la am muy yaayam dafa rak delu wat ak papam te dom ji jigen gis ngeen ko ni bi mari gassé dafa graw ndax pexé jigen mom ku na xamné dafa doy wat bu do dom ji gor ji rek problème du am ndax boba dina baye yaayam choisir du bëgg mais nak jigen ak jigen mom à chaque fois bu tass amé dom ji jigen ak yaayam mom seen digënté pour mu neexo tay xawa jafé trop ndax dom ji jigen ben bëgg bëgg lay am mu yaayam ak bayam delu wat ndax xamné bu baax li nekk ci femme divorcée amna gor ñoo xamné dañuy ñëw ci yow né dañ lay dimbali mais duguñu pour dimbali la dañoo ñëw ngir jaar sa kaw am ci yow affaire bo do xolé ki nga di banque yëm bi da ngeen daldi xalaat ni automatiquement amna leneen lu njort lu bokut ak liggéey ak ki nga xamanteni modi buri ni mu waxe da ngay xamne carrément amna tiktak yu nekk di def te à la fin da ngeen comprendre bu baax lim leen wax lim bëgg moy dugg ci biyam nak xamna fam bi capacité yim am nak bo nekk jigen am yene capacité yi goor ñu dañ lay tegg beut kenn ku ne day bëgg am porte ci yow ba dugg ci sa vie motax bo amé yene capacité da nga wara bayyi xel bu baax fi ngay tek sa tank xolaat naka nga wara doxale man nak pour man dama pas personnel buri dafa wara delu wat ci nga xamanteni modi jëkëram ndax lan amna fa njabot te amna fa avantage pour liguéeyam continuer pour man mëna liguéey ak borom kërëm jàpp ñaamuram yor kërëm di doxal naayes te am ak benn affaire ki nga xam si ne moo di gorom ak wujjëm tawit war naa mën a nekk c' est normal mais nag képp ku d' accord ne daal mère Khadissa lim ji rek la góob may ma ay këru ci commentaire yi ndax li lépp tey moo ko waral moo yëru doomam moo ko yàq moo ko daan dina lu bon yu sexy te di ko encouragé cim taxawaalu sa doom nag boo koy ree ci caaxaan bu màggee résultat bu mu la indil ci caaxaan na ko accepté ndax lépp yow la ku ne li nga ji rek ngay góob liñu war a jàngal ci xaalis bi mooy képp ku yor sa doom na nga ko yor ci jikko ya nga bëgg jikko yu baax ya nga am yaakaar ne bu lu ci indi résultat nga am lu nga bëgg mais nag boo ko yoree ci caaxaan moom résultat yépp ay caaxaan rek lay mujjee ku gis jaja xam ne du indi résultat bu négatif lu positif rek la fi mën a indi mais nag anta ñu ko yaayam yoree tax na tey gis nga résultat yi fi indi lépp négatif tax na yaayam mer na ci moom tey lépp lu mu kontaanoon ci moom da nga ko mer jaja démb tey mer na ko ci ngeen xam si moo di anta tab xolam dana ko seet ci jaja ndax jaja jigéen la boo xam si ne bu xam fi mu teg tànkam la sàmm ay cëram sàmm ay arwam sàmm ay kàddoom macha allah jigéen noonu lay mel da ngay diñ xam sa bopp respecte sa bopp bu dugg mukk ci yenn caaxaan yi rawatina ngay asaalu sa bopp di koy jox ay góor loolu moom moo gën a bon ci la jigéen di def jox sa bopp góor moom musiba naaru laay la ku dul sa borom kër bu mu xam loo wodo ci sama gars yi bu la faat am na si da ngeen laay ko di bu baax a baax jàngante beneen incha allah.